dañoo débrouiller pour lan ah. moo la métti nga ne. xoolal suba ba dañoo ndékki ba pare doog a ñëw. añuñu ñu wër bitig yi yëpp dara amu fi dara amu si bitig yi ah di ko nëbb. dara amu si ay coupe di ko nëbb looy nëbb. doo génn xool. est-ce que tamit fii xatul. mais n'importe ñun ñu fi yendu nag. ah añuñu maa ngi jóge ba yëmbal. maa ngi jóge ba yëmbal na la doxaat ba yëmbal añuñu amul dara ñu lu metti man li may kaas 7 heures du matin laa jóg bàyyee ko bari bëgg a ñëw supporter Lions yi ñëw ba fii mënu ma leen a gis dem ba reeruma ndekkiwuma sentiruma ko ndax bëggoon a gis Lions yi fu mu toll nii mënu maa dox ndax xiif gisuma Lions yi si ma leen gisoon suur këll sami doore yi bëgguñu ko tey bëgguñu ko suba ba par bi laa jógee dañoo sonn ñu dañoo ñëw pour supporter ni ñoom ñu dem jaar ne leen suñu jaaree Colobane yàlla na Colobane sàcc coupe bi ah déet bul wax loolu. parce que suñu jaaree Colobane encore nañu sàcc coupe bi loolu maa la ko wax ñoo supporter ba dee ñu jaar Colobane waaw gis nga ku si nekk yaa ngi am lu la métti. yàgg nañu xool lii nii yàgg nañu xaar joueurs yi ñu jël joueurs yi awala leen beneen yoon loolu du yoon Ibou Ndapa dañuy waxal Ibou Ndapa yow nga ñëwee mu ne kenn amatul jàmm si réew troisième mandat doo def fi am yow Macky Sall ma Ibou Ndapa waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant bon lii moom neexoon na ci xol trop sa joueur gagné nga dem taxaw gàttandu ko mais yëfu yarati ko yi ma gis sénégalais yi def fii tey lii dafa nekk woy bu ñaaw dafa nekk image bu ñaaw boo xam ne kenn waru ko def dem nañ ba joueur yi ñu leen di bëtal di leen jaarale ci beneen porte lii dafa nekk lu salte depuis guerre 86 ba léegi ñuy wut coupe mënuñu ko am bon sénégalais yi waroon a dem tey def tey effort boo xam ne dañoo war a gàttandu seen joueurs yi topp leen ba pale defuñu loolu di sananteeg ay gendarmerie ay xeer lii lu ñaaw la image bu ñaaw la ci Sénégal woon lii warul woon a am daal li moo ma métti daf ma métti trop. est-ce que nekkul aussi fii dafa xat. est-ce que nekkul aussi fii dafa xat. mu jéem a forcer non non du question xat bi de maanaam man dama bokkoon ci ñoo doon débordé bi. waaw dégg nga sànni xeer yi bi mu commencé man am na gendarme bu ñu door xeer sax ci nga dënn mais boo gisee ñu dem mu demee nii ñoom xam nañ ne lii ba bus bi naree génn dina indiwaat beneen catastrophe loolu moo waral ñoom ñu calculer ne bu jaaree fii de affaire bi day gën a métti ñu jaare feneen. waaw ba tey gis nga je pense que yaakaar naa